dal leen ak jàmm politique daal waxtaan la ak waxaale bu juboo Aminata Touré waxtaan na ak président Macky Sall juboowuñu mu waxaale ak ñoom juboowuñu tax jamono ji ñu nekk ci mbii cok mbaaloo l'observateur ne firnde li moo di moom Aminata Touré jël na projet de loi ba yóbbu ko ca pencum ndawi réew mi di assemblée nationale ne li mu bëgg moo di képp ku bokk ak njiitu réew mi nga génne sa loxo ci nii réew mi di doxe journal Futurs Médias bi ne président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar tontu na ko maître Oumar Youm ne proposition de loi bi demul fenn te sax li muy wundu xaaj ak seen la ci am réew mu yokku ca ne li muy sàkku ci Aminata Touré moo di mu jëlaata projet bi delloo ko këram ndax du jàll maître Oumar Youm ne fi mu ko tekk nag moo di nekk njiitul président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar te lépp dina leer bu session ordinaire bi ubbee fukki fan ak ñeent ci weeru octobre bi Abdoul Mbaye ne moom daal li muy bañ moo di ak jaay doole waa coalition juste ci Vox Populi ne Aminata Touré projet de loi bi mu bëgg a def discrimination la te article 25 bu constitution bi di cartum réew mi moo ni dara warul tënk nit ci liggéeyam ndax wàllu waasu wàllu xeet góor nga wala jigéen wala sax fii la jóge wala fële la bàyyeekoo Eliman Kane bu Lex Africa ci enquête yéeni kaay ne Aminata Touré projet de loi bi mbiri boppam la ci bëgg a lijjanti ak faj mer ci politique nag ñaar la merlu ba far mer wala mer boo xam ne cinéma da koy jàpp ba faaw Le Quotidien bii loi bu ci Mimi yaakaar waa PDS ca pencum ndawi réew mi di assemblée nationale ndax fàtte xaju fi Mimi mii tey démb moo sonaloon witt waa PDS ak këré yi demoon sax ba jàpp seen njiit di Karim Meïssa Wade yóbbu ko ca kaso boobee jural ko tey ñuy waxi amnistie ko moom ak Khalifa Babacar Sall Sud Quotidien loi amnistie bi itam leneen la ndax am na junniy xel ñaar Babacar Ba bu forum du justiciable ne buñ ko tegee faaw ñu encadré ko li ñu war a encadré ba mu leer kay moo di waxi troisième mandat yi bés bi le jour ne Oxfam wax nan lan ca gis Le Témoin li mu gis ci ëllëgu PS di parti socialiste la xëy di càmbar journal bi ne wuutu Aminata Mbengue Ndiaye ci bopp PS moom la Serigne Mbaye Thiam ak Aline Ndoye bëgg lii tax yéenekaay bi jàpp ne jaamaarloo moom mënta ñàkk ci seen diggante askan wekk dund gu cher geek wàññi gi xaar bi yàgg na Le Soleil national ne fi mu toll kay am na luñ ca tënk ba dëxañ ko ci commission yéenekaay bi dolli ci ne fii ak weeru janvier atum 2023 lépp li ni gën di jëfandikoo dinañ ko wàññi ba askan wi yëg ci seen bopp Walf Quotidien ndax li président Macky Sall deful ci diirub juróom-ñetti at dina ko def ci ñetti weer ay weer a ngi nii La Poste di yëngu L'As Quotidien kërug liggéeyukaay gi di La Poste fu nekk la ci la di baxe liggéeykat ya mer ba futu lañ def mënatuñoo jot ci seeni koppar Le Vrai Journal samp laaj na ndax mën nanoo sauver La Poste évidence ne xanaa ñu dàq Bibi Baldé ma koy jiite ndax naka seetlu gi moo di diirub lam fa nekk sagar wéy di fa xeeñ Direct News ne réew mi kay fu nekk la sagar di xeeñe muy université yi napp gi mbay mi càmm gi wér-gi-yaram ba ci collectivité territoriale yi communes yi ñoom ñoo fi dàq jëfandikoo courant te lu néew la ñuy fay lii quotidien ne ñaar fukk ak juróomi milliards ci xaalis CFA la Senelec def ci atum 2021 bi ci lampi mbedd yi waraloon ñuy wéy di tàkk guy tekki leneen di ak lakk moom la building administratif defoon la ko taaloon suusu a gëstu na ko ba xëy becc ko ca xëtam xët wu njëkku libération yéene kaay mbiri hôpital Aristide Le Dantec moo fa nekk journal bi ne am na gré à gré bu toll ci juróom-ñaar fukk ak ñaari milliards ci xaalis CFA boole ci di leeral kantom ak njiit la di Alvaro Yves Colette ak ni ko Paradise Papers daaneele mbiri ndem si yàlla François Mancabou daanoogul Les Échos yéene kaay ne procureur ubbi na ci information judiciaire ba jébbal dossier ba juge bu deuxième cabinet di Mamadou Seck ñu des ak journal Les Échos mi xëy defub gëstu ci naka la sénégalais yu bëri di dundekk seenub temps journal bi ne ñu bëri ci askan wi fukki waxtook juróom-ñaar ci lu amul njariñ lan koy def jigéen ñu bëri ñoom juróom-ñeenti waxtook lu topp dañ koy nelaw am ci itam gëyeen ak njaween yoo xam ne ñoom benn waxtu dinañ ko def ci bool bi toog di lekk yéenekaay bi yokku ci ne lii lépp ci réew mi lay xewee réew mi fi la gën saar di dëkk bu nekk ci Louga nekk L'Observateur ne lu doy waar moo fa xew génn góor gu ay atam toll ci juróom-benn fukk ak juróom-ñeent moo fa taal néegub ku nekkoon soxnaam ndax góor gi nee na lan moo tax mu sëy ak ndaw si ba am ak moom juróom-ñeenti doom mu tas dem di sëy ak keneen